قال الحسين يوم عاشوراء lan ko rey Karbala wóor na Yàlla xoolal Useynu yawma Ashura lan ko rey Karbala wóor na Yàlla noon yaa nga yor bopp ba gannaaw bam faatoo la ma ñu naan sayalamul lazina noonu yaa nga yor boppa gannaaw bam faatoo la ma ñu naan sayalamul lazina bëccëg Karbala booba metti na looley li metti na Useynu rakam ya wa ahli bayti rasul ñoo ñépp la noon fa wóor na Yàlla keroog Karbala Useynu naanul Maymuna naanul xanaa ca Kawsara lani naan Useynu naanul Maymuna naanul xanaa ca Kawsara lani naan